xarit dalal ak jàmm ci sa émission yeete bii di jataayu xam-xamu mbay. tey nag dañuy waxtaanee nan la ñuy ñoŋalee sunu jiwu carotte ba mu sakkan. li ëpp ci baykatu carotte yi fii ci Sénégal dañuy faral saw carotte bi sànni ko noonu, tubaab naan ko semis à la volée. dinañ soxla lu toll ci 1 million ci grain carotte boobu. suñ ko jiwu ba tooyal ko ba mu màgg ci la ñuy toppaat nag di def li tubaab naan démariage, maanaam seppi boo xam dañuy wàññi doomu carotte yi bi nga xamee ni carotte bi dootul xat te dina mën a màgg ca na mu waree am taille be calibre bi nga xam moom lañ bëgg. loolu nag dafa nekk opération yoo xam ni metti na loolu ci temps bi muy jël, ci semence bi nga xam ne dafa bare bi muy jël, ak coono bi nga xam ne dina ko laaj soo waree def démariage bi, te gaspillage bi ak yàq gi nga xam ne dina ci juddoo dafay bare. ci journée internationale yi semencier bi tudd Ridge-One nga xam ne Agro-Seed moo ko toogal fii ci Sénégal yi mu amaloon fii ci Kirène, fekkee nañ fa benn jumtukaay bu bees boo xam ni ñun mën nañ ko jëriñoo ngir noppal ñu ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def suñuy ji carotte. pexe mii ñu indil nag ñu ngi koy jëriñoo fii ci Afrique ci dëkk bu naan Togo. bu ko defee suuf si gannaaw ban ko nooyalee ci offset, rotor-vator ak xeet yooyu ba nga xam ne nooy na, ñu xaw ko tooyal tuuti, dañuy jël jumtukaay bi nga xam ni ay roue la. roue yooyu nag dafa am ay lu mel ni ay bëñ nga xam ne weñ lañ koy defaree, moom lañu tegle ci roue bi wërale ko. moom nag ci seen diggante dina mën a toll ci juróom-benn ba fukki centimètres, maanaam 6 ba 10 centimètres d'écartement. tomb yi mu war a gas ci suuf si nag da nga xam ne ji bi ci la war a nekk. suñ ko xaymaa ci taxawaay mi ngi toll ci 2 yoon taxawaayu gereñ bi. mën nañ ko nattee tamit taxawaayu weewu baaraamu loxo bu ndaw bi. ci tomb boobu nag mën nañ ci dugal 2 ba 3 doomu gereñu carotte. bu ko defee ñu suul ko, commencé ko nag roose ngir mu mën a tàmbali. jëfandikoo jumtukaay bi dina la dimbali yow mi nga xam ne da ngay bay carotte nga wàññi bu baax la nga daan jël ci jiw. foo daan jël téeméeri jiw, léegi fukki jiw rek ngay soxla. ndax foo daan soxla 1 million wala 1 million genn wala ci jiwu carotte, léegi soo amee téeméeri junni rek di nga am lu doy loo xam ne dina mën a liggéey hectare bi yëpp. boole ci nag la ngay soxla kon ci jiw dina wàññiku, la nga daan frais ci jënd ci jiw dina wàññiku, te tamit liggéey bi nga xam ne mooy seppi bi nga waroon seppi carotte yi ngir may leen ñu mën a xajoo bu baax dina gën a yomb. ku nga xam ne nag da ngay liggéey goutte à goutte wala loo xam ni xeetu irrigation la, wala boo xam ni day jubal planche yi, foofu moom da ngay am ndam lu rëy te yëf yi dina gën a yomb ci yow. lii daal technique bu am solo la boo xam ni mën nañ ko defar fii suñ bopp, ndax xale yi nga xam ne ñu ngi liggéey menuisier métallique lii xarañ nañ ci loolu te yomb na xam noo koy liggéeyee. sama maam ma waxoon gis naa